si tey nag dañoo dalal benn sëriñ bu mag ñu naan ko sëriñ Abdoulaye Cissé ñu koy dàkkantal yaa salaam sëriñ Abdoulaye Cissé ñu ngi lay siyaar. aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nangul seen ziar di leen dalal fii suñu kër di nuyu àdduna bi yëpp rawatina waa diaspora bi di nuyu mboolem ki nga xamante ni yaa ngi fa rek di safoo sëriñ Abdoulaye Cissé waa États-Unis waa France waa Amérique ñëpp daal parce que ñu ngi may sollicité bu baax a baax ci sama liggéey. kon tamit maa ngi leen di delloo nuyu ñoom ñëpp di ziare ñu nekk si biir réew mi rawatina di nuyu mboolem xalifa généraux ak mboolem xalifa généraux bu nga xamante ne yaa ngi yëngatu si wàllu diina ak mboolem kilifa aada ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Abdoulaye Cissé yaa salaam ñu nit ñu ngi lay dalal ci chaîne bi ñu naan ko 221 people Serigne Abdoulaye Cissé feebar yi bëri nañ mais dama ci cité quelque lu ci mel ni hémorroïde ndoxum siti néew kàttan yokk awra. d'abord hémorroïde lan moo koy indi ba mu jot nit ki ak lan mooy solution bi. waaw mbokk mi laajte nga loo xamante ne ni mën nañ ne maanaam lu jar a laajte la parce que jumla la boo xamante ne ni ñu ngi koy tuddee jumlatul muxtasara maanaam lu jar a laajte la pour nit ñu bëri mën see am loo xamante ne ni lu leen leer la tey buñ ne hémorroïde dafa am ñaari tur. ñaari tur yu mu am benn bi maanaam tubaab moo koy wax hémorroïde. waaye olof nag moom mu ngi ko tuddee jàngoroy kajoor maanaam picc kajoor lu tax olof tuddee ko piccum kajoor parce que ay picc la yoo xamante ne dafay sax ci biiru doomu aadama bi picc yooyu di sax ci biiru doomu aadama bi dina nekk juróomi picc jàpp fukk picc léegi nag picc yooyu lan mooy sax ba bu ko defee bu saxee ci biiru doomu aadama bi da ngay gis ne picc yi bi muy gën a màggi biiru doomu aadama bi dafay gën a rëy waaye nag bu biiram bi di gën a rëy da ngay gis ne yaramam bi dafay gën a wàññeeku bu ko defee nit ñi di jàmmat ne kii daal maanaam seetlu nañ ni moom biiram bi dafay gën a yaatu waaye nag jëmmam ji day gën a tuuti loolu hémorroïde dina ko def léegi nag juróomi picc yooyu dina composé woo si juróomi matière yooyu benn bi moom mooy deret bu dee bu ñu waxee mooy deret bu nekk si biir doomu aadama boo xam ne circulatul normal deret bu woy bu dee dina forné woo si picc yooyu beneen bi mooy lu ñuy wax dëtt beneen bi mooy lu ñuy wax ndox ngelaw ak tàngat juróomi matières yi ñoom ñooy forné hémorroïde si biiru doomu aadama bi bu ngeen seetloo tuuti bu ngeen seetloo léegi ñu rey mala lu mel ni xar wala dara ñu gis si buuti di si kaw lu mel ni am ay genre picc yooyu moom mooy picc hémorroïde moom mooy hémorroïde moom la olof tuddee jàngoroy piccam kajoor maanaam jàngoroy kajoor loolu mooy hémorroïde bëggoon naa xam du door a nag dal nit ki nan lay manifesté wu ba ngeen xàmmee ko ci moom ak lan mooy solution bi dëgg-dëgg waaw pour mu faj jàngoroy kajoor mën nañoo wax jàngoroy kajoor man du ma wax hémorroïde mais jàngoroy kajoor la maanaam piccam kajoor picc yooyu dina dal nit ki bu amee juróomi at la commencé di ko sonal si moom léegi nag bu amee juróomi at di commencé di ko sonal moo xam muy góor wala muy jigéen picc boobu maanaam benn si yooyu si juróomi picc yooyu dina am si benn boo xam ne moom mooy gën a màgg si juróom yooyu benn boobu nag dina forné woo maanaam dina composé woo si juróomi matières yi ma wax sànq muy deret ak dëtt ak ngelaw ak tàngat léegi nag bu forné woo si yooyu da ngay gis ne dafay def lu mel ni benn genre boule am benn buum bu ko jàpp soit mun na nekk di génnee si gannaaw wala bu dee suñ mbokk jigéen ñi muy faral di génnee seen kanam yi jigéen ñu bëri da ngay gis ne seen picc hémorroïde dafay dikk taxaw seen kanam ba bu ñuy faral di am doom muy waral seen kanam di xat ñu leen di mujjee di opéré loolu hémorroïde dina ko def hémorroïde dina tax maanaam nit ki fu mu toll biiram bi dafay bolone lu bari mun na toog benn 5 secondes boo xam da ngay dégg biiram bi ne xurr hémorroïde dina tax maanaam day naan deret dina tax nit ki di wàññeeku hémorroïde waaw hémorroïde tamit bu taxee nit ki di wàññeeku da ngay gis ne dafay jàpp bopp hémorroïde day métti ay nopp ñu dellusiwaat ci wàllum hémorroïde est-ce que am ngeen ci garab yoo xam ne saafara la yoo xam ne da ngeen ci jox nit ñi ñu ciy fajoo ak yooyu noonu waaw parce que boo xoolee lu jëm si wàllu garab bi loolu maanaam ñun dañ see am lu ñuy wax maanaam lu ñu mën a wax tawféex maanaam dañ ciy sant yàlla bu baax a baax parce que yàlla dimbalal nañu tey ñu siy defar garab boo xamante ne ni maanaam àdduna bi yëpp xam nañ ko te dañ koy yóbbu fu ne ñun des fois ñun ñoo koy yóbbul suñu bopp bu ñu tukkee des fois tamit ba léegi dañ koy yóbbante nit ñi ba fu mu ne mooy garab gi ñu defar pour nga xam ne lépp lu jëm si wàllu hémorroïde la bu fekkente ne hémorroïde bi mooy loolu xam nga opérer hémorroïde dafa metti opéré bi dafay laaj xaalis bu bëree bari ba pare te lépp lu nga xamante ne dañ ko opéré maanaam tubaab bi buy def hémorroïde picc kajoor bu ko opéré daf koy dagg te lépp luñ dagg dafay saxaat ma ñëw gis nañ ne sa kii pommade yi comme genre sunguf la
comme nuñ ko utiliser ba du am benn effet secondaire ndax genre sunguf lay niroo. waaw ñu koy jëfandikoo ba du am gàllankoor. parce que sunguf bi dañ ko composé si suñu garab maanaam loo xamante ne dañ ko donn si suñu maam donn ko suñu waajur ñu dem gëstu ko si ñoom ñu xamal ñu ko loolu nag moom la ñuy jël boo xoolee tey fii ñuy wax ak yow si jamono jii nii lu tax ñu ba léegi ñu ñeme di continuer di joxe garabu hémorroïde bañ ci commencé di yëngatu ba léegi xam nga ñun képp nga xamante ne jàng woo nga ñu wala nga ñëw fi dañuy jël sa tur jël sa lépp jël date bu nga fi ñëw bañ calculer loolu ñun joxaguñ si wàllu hémorroïde tey ñu ngi toll si 3 junne ak 4 téeméer ak juróom benn kon garab bi am na njëriñ si doomu aadama yi koy jëlee ba du am benn problème ci ñoom ndax am na ci ñoo xamante ni doo leen ne jël leen ko suba ngoon mën na ñëw xëppandoo ko benn yoon mu indi leen kàllankoor. déedéet garab bi buñ la koy jox dañ lay wax noo koy jëlee par exemple dañ lay wax kudd bu ndaw ngay jël kudd bu ndaw yu ñuy ndekkee maanaam kudd café moom ngay tibb si garab gannaaw ba nga lekkee ba pare nga daal di koy mëq yéey ko ba mu mokk bu ko defee nag day dem ba rey picc hémorroïde yi hémorroïde bi bu dee dafa génn si gannaaw tamit dina am benn produit bu ñu lay jox pour nga ko si maanaam diw comme ni muy génnee si gannaaw bu ko defee yàlla def mu daal di koy fat incha allah. dañuy dem ci beneen feebar mu bokk ci wàllum ndoxum siti ndoxum siti bëggoon nañoo xam nan ngeen ciy faje ak maanaam lan mooy solution bi. waaw ba léegi tamit lu ñu waxoon si hémorroïde la ñuy waxaat si ndoxu siti parce que ndoxu siti nag boo xoolee jàngoro la. jàngoro la boo xamante ne mën nañ ne sax ndoxu siti mooy indi hémorroïde. parce que ndoxu siti feebaru deret la. léegi nag lu tax ñu ne ndoxu siti mooy indi hémorroïde parce que ndoxu siti tey lu koy waral mooy lan kay lu mel ni doomu aadama bi su jëlee maanaam kaas mun na nekk kaas soow parce que yàgg naa kaa wax kaas soow wala kaasu ndox lépp lu ndoxe nga teg ko ubboo ko. lu mel ni weñ wala fel wala xeetu ñanaaw yooyu di naaw bu si ñëwee bu si tuuree ndox loolu tooke la tooke boobu nag bu ko doomu aadama bi ñëwee naan te bàyyiwu si xel mooy dem ba jural ko ay lu mel ni ay genre walax jaañ yooyu ne ñooy màgg doon saan léegi nag saan bi bu nekkee si biir doomu aadama bi ngay lekk ñuy lekk dañuy soxlawoo dem toilette saan yi nag toilette boobu ñuy dem ndox boobu nag mooy jaxaseeg deretu doomu aadama bi jural ko ndoxu siti nag am na si xeet yu bëri am na ñoo xamante ne seen siti dafay génn seen yaram jural leen ay taab lu mel ni taab nit ñi xamuñ ko taab yu si bëri ndoxu siti la. jërëjëf ndax am na garab yoo xamante ne moom nga ciy baaxee nit ñi pour suñ ñëwoon seet si la. waaw leen jël leen yi ngeen fajoo ko. waaw parce que sànq tamit nee naa la ba léegi rek si suñu wàllu garab bii mooy ndoxu siti ñu ngi koy liggéeyee si fajam aada ak maanaam garabu aada yi ak garabu cosaan parce que nit ku ne réew mu nga xamante ne ni fa nga juddoo. bépp feebar bu la fay dalee réew bu nga juddoo dafa lekkee dafa naanee bépp feebar bu la dal si garabu réew moom nga mën a faju waaye nag bu la feebar dalee sa réew nga nekk sénégalais feebar dal la nga bëgg a génn Sénégal dem feneen faju boo dof la néew mooy ñëw waaye nekkatul maanaam nit ku wér parce que nit ki fa nga màggee fa nga yaroo garab yu lay faj mu ngi sa réew moom garab yi nag fii si Sénégal lañ ko defaree si gannaaw gëstu bu yaatu si ay mag moom moo waral si bu ñu la ko joxee dañu la expliquer nu ngi koy jëlee comme ni ko ñëpp xamee parce que du doon loo xam dañuy toog fii di ko expliquer jamono ji ne parce que ñëpp ràññee nañ ñu ko. am na solo ci wàllum néew kàttan la ñu dugg nag te mën naa ne loolu fi mu ne nii feebar bu mën naa ne actualité la sax. dooy xool jeunesse bi li ci ëpp moo leen dal mën naa ne à l'âge de 25 ans jëm 30 ñu bëri wàcc nañu seen néegu sëy maanaam seen lal. amatuñu wàllum kàttan ci yenn kii ci wàllum néew kàttan loo ciy wax. waaw lu ñuy wax si néew kàttan ba léegi rek dañuy delluwaat si hémorroïde delluwaat si siti maanaam hémorroïde ak siti dafay waral néew kàttan. ci lan ban parce que si ban anam. mooy wax naa la sànq ne la hémorroïde picc lu ñuy wax picc kajoor picc yooyu bu commencé sax sa biiru doomu aadama yi mooy matière yu muy fornement matière yi nag da siy bokk si deret bu dee boobu nag dafay fatt maanaam dafay fatt raakooru sëddiiti doomu aadama bi bu fattee raakooru sëddiiti doomu aadama bi tey mu ngi mel ni benn fonce maanaam kaaw yi nga ñëw ko war see sotti ndox nga ciy sotti waale leneen lu bokkut ak ndox xam nga bu yàggee da koy fatt léegi nag fatt bi mu koy fatt da ngay gis ne boo sottee ndox mi dina dem mais dafay yéex te awra ñu baal ma comme dañuy bëgg di jàngale ñu baal ma te nuñ ko bëgg a waxee nit ki bu demee ba war a def rapport par exemple da ngay gis awram dafay jug te awram biy jug dafay soxla deret te deret boobu mu ngi war a jaar si sëddi di pour yegg si moom léegi nag bu sëddi di fattee comme fekk am na hémorroïde wala lu mel ni siti wala naan loolu feebaru deret la bu fattee sëddi yooyu da ngay gis ne néew kàttan dafay daal di ñëw mun na dem tam ba téye ay sëdditam moom naa la wax hémorroïde dafay faral di téye ndigg góor lu bari. ci wàllum néew ba wàññi kàttan xam maanaam ban wàllum néew kàttan ngay kii ndax am na ci boo xam ne judduwaale la benn bi dab la. waaw parce que néew kàttan
am na si ñoo xamante ne ni dañuy wax dañ koy judd waaye moom yàlla def na mosu gu ma teg sama bët ku judduwaale néew kàttan mosu gu ma ko teg sama bët. moo ngóora. waaw dafa wute wala. déedéet néew kàttan. bu ñu nee góor xam nga tey góor dëgg. maanaam xam nga léegi nit ñi dañuy def erreur si benn affaire maanaam yàpp nañ ne képp koo xam mënoo def rapport lu ëpp 10 minutes rek yow maanaam mënoo déedéet gis nga yàlla bu la mayee nga mën a sekk ak sa soxna juróomi minutes jàpp fukki minutes yow baaxle nga dara jotu la l'essentiel na fekk ne sa kanam maanaam dana dëgër këcc par exemple ñu baal ma si nu may waxee ba pare ndoxu mën niyu bi dafay weex tàll ba pare far ndipp te biy génne dafay sànni pour mu mën a yegg fu mu mën a yegg kooku lu ko yàlla may mu mën a sekk ak soxna juróomi minutes jàpp fukki minutes baax na yow wér nga dara jotu la waaw yow wér nga dara jotu la mais nag am na ñu des fois ñoo xam dañ naan dañuy bëgg di maanaam am ay 15 minutes loolu baaxul da lay rey parce que góor heure bu sëyee ak soxnaam ba yàlla def mu maanaam mu yegg benn sëdit dagg na si moom. am na solo waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé yaa salaam ci wàllum yokk awra laay jëm est-ce que loolu am na te bëggoon naa xam nan ngeen di yokki awra. waaw maanaam question boobu tamit bëri na ñu ma koy laaj surtout client yu may woo des fois nga dégg ku ma woo ne est-ce que yokk awra ma ne ko man lu ma jot a gëstu sa xam-xam ak lu ma xam yokk awra man gëw ma ko amul parce que lu tax ma ne gëw ma ko awra cër la comme cëru doomu aadama yi. gis nga yàlla maanaam doomu aadama nu màggam toll noonu la kanamam di toll ku mënul yokk loxo maa tànk maa bopp soo ne da ngay yokk awra man du lu ma gëm waaye nag doomu aadama dafa bëri pexe mun na am yeneen pexe yoo xam dañ koy def ñëw na la nangam ak nangam mais lu ma gëm mooy loolu boo ko defee après mun na la 3 mois rek si kanam da ngay jur ay da ngay gis ay conséquences waaye nag lenn mun naa ko gëm parce que am na feebar yoo xamante ne ni lu mel ni hémorroïde parce que bëri na si doomu aadama yi ñoo xam dañu naan ne man de sama kanam dafa guddoon mais léegi-léegi dafa commencé gàtt loolu dina am parce que am na feebar yuy def loolu parce que feebar moo ko mën a def am na si ñoo xam ne seen kanam dafay gudd léegoo léegi mu gàtt loolu feebar la am na si garab boo xamante ne comme butéel bi ma la koy wax ñu ngi ko defaree si xeetu garab comme lu ma la wax ba léegi rek si suñu wàllu gëstu si wàllu xam-xam ñëpp xamee nañu ko te mu am lem bi maa ngi koy wax sama gars yi sa léegoo léegi sa ñinaaw jox ma butéel bu am lem bi moo nekk nii butéel boobu bu fekkente ne nit ki dafa yor kanam bu gàtt kanam boobu nag bu gàttee dafa lenn moo koy wax dafay fekk ne sa diitu awra bi dafa laxasu dellu booy naan butéel bi mun na ko génneewaat waaye du ko yokk déedéet da koy génnewaat comme nit ki nu màggam toll noonu la kanamam mën a toll waaye kantaan nag ñu ne nga ne sama awra par exemple ñu baal ma nii la toll léegi dama bëgg nga yokkal ma ko mu toll nii loolu amul man maa ko wax man Serigne Abdoulaye Cissé maa ko wax te maa si jël sama responsabilité bopp amul. foo ko wéer ba ne amul. ku mënul yokk loxo. mënoo yokk tànk mënoo yokk nopp mënoo yokk awra parce que lu yàlla bind te doomu aadama bi nu màggam toll noonu la kanamam di toll nañu waxante dëgg. te mosoo gis ku ñëw taxaw ne la man de sama awra dañ ma ko yokkal mu toll nii bu fekkee gis ngeen ko rek na ñëw. jërëjëf waaw am na solo looy tàggatoo ak waa 221 people. waaw lu ñuy tàggatoo rek di wax ne ñu ngi ñaan yàlla. ñëpp parce que lu ñuy jànkuwanteeg si feebar bëri na bu ñu xëyee dinañ dégg façon lu ne dinañ ñu ko wax waaye nag ñu ngi ciy def suñ kéemtulaay kàttan ñu ngi koy def lépp lu nga xamante ne mën nañ ko te fekk ko fi mag ñi jàngal ñu ko te dee ñu ko mu nekk lu ñu mën a wax si wàllu fajam aada ak cosaan moo tax garab yi dañuy daj lu nekk pour di ko uti parce que am na garab boo xam dafa manqué woon maa ngi lancé wàllu appel nag garab bi ñëw na muy garabu ngóora boobu nga xamante ne sama gars yi soxla woon nañ ko trop parce que garab bi fu muy sax bu nawet ñëwee foofu dafay am ndox maanaam foofu si dee lay sax te li nga xam dafay sax si digg dee loolu pour dem uti ko dafay xaw a jafe moo tax nag mu xawoon a manqué mais yàlla dimbal nañu ba amaat nañ ko ba defaraat nañ ko daan defaree kon ñu ngi ñaanal yàlla képp ku nga xamante ne nii jëflante nañ ak yow ak si anam bu mënta doon ñun fajuñ yàllaay faj waaye nag nañ def nañ yitte def nañ si kémtulaay kàttan uti garab yi def si suñu parce que garab bu nekk dafa am nuñ koy utee ak la nga xamante ni moom lañ ci war a def boo gisee tey fajam aada ak cosaan gën a am doole yeneen xeetu faj parce que garabu olof mu ñu ko utee pare dañ ci laxasaale ay turu yàlla ak ay mbóot loolu moo tax mu gën a gaaw ba pare gën a mën a wéral man loolu laa si xam te loolu laa si gëstu kon ñu ngi ñaan na yàlla wéral ñëpp saafara jàngooro yi dimbale doomu aadama yi ñu am ak ñu amul ñëpp faju garabu hémorroïde yi parce que hémorroïde dafa métti dafay sonal doomu aadama ba pare opéré bi dafa métti parce que opéré bi lu mu gàtt mu ngi ci def 300 000 jëm kaw te man tukki naa si réewu naar yi gis naa ay naar yoo xam dañoo opéré woon seen hémorroïde te terewul ba mu amee fukki at saxaar na
ba yàlla def ñu jëflante ak man si wàllu garab yi hémorroïde ba yàlla may leen tawféex parce que ñoom ñoo gën a ëpp hémorroïde si xeet yi kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp saafara yàlla may leen tawféex bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam